وصحبه وعلى حق قدر المختار العظيم. ak mboolem njabootu gi fi fekk yëpp di njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. dafa am rajo fii. kan al ko rek. di am mbégte di leen jottali nuyoo. di leen jottali nuyoo président Ousmane Sonko. mu ñëw fii tey nag ànd ak mbégte mu rëy. waaye ñëw ak ànd ak doomi dëkk bi. bu ñu ci tuddee magam di doyen Habib Sy mi ngi nii toog. moom rek mënoon na koo représenté ci kër gi. buñ ci tuddee président El Hadj Malick Ndiaye doomi Jolof ju gore ji mu doyoon sëkk waaye dali nag mooy ñëwal boppam tey seet si Cheikh Bouba seet si njabootam ndax xam na cër bi mu am ci njabootu Maolana Cheikh Ibrahima Niass. ni ñuy def nag mooy dañuy maase déglu président mu yëkkati kàddu yi boppam jëmale ko ci sëriñ bi ak njaboot gi mu fi bàyyi yëpp. ñu déglu président El Hadj Malick Ndiaye mu ubbil président dalal ko. Inshallah. wax ko ci kaw yow. asalaamaaleykum mbooloo mi dégguma la de. ñu guddal kàddu yi fii nga xam ne dañ fee ñëw seet si Cheikh Bouba Ba teewal fii kër diine l'islam suñu kër maam Baye Niass ak jot mu tànn ay jàng yoo xamante ne nii fu nekk ci dëkk ci réew mi nit dina fa bàyyeekoo ñëw teewee ci bërki démb ci mujj damay faral di ko wax ne ko yow état daf laa yoreel jukkal ndax day def mission de service public fii ñëpp seede nañu façon ndaw bu nekk jeune étudiant cadre ingénieur ñëpp dañoo jokk ci moom fii ci biir dëkk bi. dëgg la. muy jàngale alxuraan teg leen ci yoonu lislaam kon ñu jàppoon na rek jaadu na su kilifa bii suñu kilifa gii suñu kilifa yii ñëwee ci dëkk bi ñu jaar fi ziar loolu rek moo doon kàddu yi président ñu jéggal la ngeen jéggal ñu ci kàddu yi jërëjëf. wax nga dëgg si. maa la ko wax li nga wax mooy dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi président nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na ñi ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp. nee di am mbégte lool teew fii tey. nee seet si kii nga xam ni mooy Cheikh Bouba Ba. ndax dañoo nekk ci itte fii depuis démb. nee waaye mënuñoo dugg ci dox bi gox bi ba génn te duñu seet si kilifa diine yi. nee kilifa diine yi nag ku ci nekk ak la nga féetewoo. yàlla dogal na ni Cheikh Bouba mii moo féetewoo ndaw ñi. ñu nit xam nañu Pastef ni fi ndaw ñi mel. moo tax ñu ñëw fii ngir ziyaar ko sant ko ci rôle bi muy joué ci jeunesse bi nekk di leen teete di leen teg ci yoon moo tax ñu ànd ak suñu kilifa di président Ousmane Sonko ngir ñëw rek ziyaar ko laataa ñuy jàll def li nga xam ni moo ñu fi andi muy suñu activité politique wàññeeku dem Ndakaaru kon dañ leen di sant bu baax di leen jéggalu na xaar bu yàgg bi mbooloo mi kon dañuy maase déglu président Ousmane Sonko. sëñ Cheikh Bouba ñoo ngi jox kàddu gi xaritu sa kilifa di ko sopp lool Cheikh Mahi sopp ko mi fi teewal Maolana Cheikh Ibrahima Niass. na ngeen ni daaw ci weer wii ma nga yendu jeeg sa sang bu baax bu tedd boobu ak mboolem njabootu maam Abdoulaye Niass gi yëpp. kon ki fi ñëw du fi gan waaye ci kër gii la dëkk ci cofeel ci bokk ci gëm waaye ci taalibe
ñu maa sa déglu mu yëkkati kàddu yi. mbooloo mi président nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. te kilifa gi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ne ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi. ne ñi ngi am mbégte teew fii. ne ci cadre sunu yëngu-yëngu politique. mais man cee boole waale ay ziar yoo xam ni dañu koy jagleel suñuy kilifa diine ci lu bokkul ak politique. ne ziar yi tànku jàmm la, tànku dox mbokk la, tànku nemmeeku la, tànku feddeelu kóllëre la. ne bu ñëwee cib dëkk baaxoo nañ ñañu fa toogal danañ ñu seetal ñay kilifa ca dëkk ba. ne donte duñu mën a seeti ñépp nag ñu seet lu ca xaj ñu dem ziyaara ndax dëkk bi réew mi dafa am nu mu tëdde ñaari tànk yu muy doxe lenn li nag ne ñun féete nañu ci mooy ñiy doxal dëkk bi ñiy doxal réew mi ci wàllu zahir waaye dafa am beneen tànk bu muy doxi mooy ñiy doxal réew mi ci wàllu baatin. ne te benn dàqantewul ak sa morom. ne ñu féete baatin bi kenn jiituwu leen ci zahir ndax ñooy bay ñooy faj ñooy jaay lépp luy defar réew ña nga ca. ñee ñiy doxal mbirum zahir itam ñoo ngi góorgóorlu ci seen mbirum baatin ndax lépp lu seen diine laaj ak kenn ku ci ne fa nga féete ci diine yaa ngi cay góorgóorlu. kon ñaar yooyu ñoo téye réew mi faw rek ñuy jokkoo lu àndul ak benn calcul wala benn essai jëfandikoo ka ca des. ne fii nag am nañu mbégte teew fi ndax seede yi ñu dégg ci sëriñ bi ndax réew nag mooy jeunesse. diine sax jeunesse ko téye ba mu mucc. kon jeunesse ku ko defar nga réew mooma. kon bu ñu ñëwee fii ñu ni jëmm ji yitteem jëpp ndaw ñi la ci jàngal leen ci tete leen ci lu baax ci jële leen ci lu bon ak ci tarbiya. ne kon dañuy am mbégte ñëw fii ndax ku taxawal loolu rek ne taxawal nga ko ngir sa bopp sa digganteeg sa borom taxawalal nga ko ngir diine ji waaye taxawalal nga ko nag ngir état bi ndax loolu responsabilité état la. kon ñi ngi am mbégte teew fii rawatina nag bu dee dafa jokk ci foo xam ni suñuy wëllëre lañu suñuy sëriñ lañu suñuy xarit lañu ndax nag kenn umpalewul suñu diggante ak sëñ Cheikh Mahi Niass ak mboolem seen njabootu Baye Niass. ne kon bu jokkee foofu ànd ak li muy def fii ci liggéey war na ñu ñëw fii ci turu assemblée ci turu parti bi waaye ci sunu turu bopp ak mboolem suñu njaboot gi fi nekk yépp fii ci département Linguère. ne te moom Alaaji Malick jiite leen fii ci commune Linguère. ne ñu ñëw ci seen tur ñoom ñëpp ànd ak nag Habib Sy mi nga xam ni kenn du ko présenté fii. nee na sëriñ bi loolay tànki ñi ngi leen di gërëm bu baax ci dalal gi di leen ñaanalit yàlla bàyyi leen ci sunu kanam lu yàgg-yàgg te yokku wér gu yaram gi yokku fekke gi ak tal gi ba lépp li nga xam ni yéen a ngi koy sumb ci seen liggéey ak lépp loo xam ne ay naan la yàlla yombalal leen ko bu baax ba ngeen am ci li ngeen bëgg muy njariñ ci réew mi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. waa sëriñ bi mi ngi leen di nuyu Cheikh Babacar Ba nee na auzu billahi mina seytaani rajim
nee na bismillahi rahmani rahim. nee na alhamdulillahi rabbil alamin. nee na allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. nee na mi ngi sant yàlla bu baax ci jataay bi. nee na di ziar ak ndokkeel. nee na mbooleem ki fi teew. ci jëmmam. ci turam. nee na di ko wàccee ci wàccuwaay bi ko yàlla wàccee. nee na mi ngi tatagal ak di dalal. nee na dalal jàmm. nee na président Ousmane Sonko. nee na di ko feddali ak di firndeel suñu mbégte. nee na ci teewaay bi mu teew fii. nee na loolu nag. nee na loo gis rek dafa am sabab. nee na sabab bi mi ngi tukkee ci ki nga xam ne mooy suñu rakk Omar Sy honorable député. nee na depuis démb mi ngi woote di coordonné. nee na te lii nekkul lu dul lu baax. nee na lu may sag la. nee na te romb na jëmmam ji. nee na ndax man mii di wax ak ñeneen ñu mel ne man ñoom ñëpp. nee na ñu bari lool ci daayira bi. nee na su dul ñëpp tamit bari nañ ci lool. nee na koo ne ci woon kaay joxe sa bopp ndax président Ousmane Sonko mu joxe ko tamit dëgg. dëgg la dëgg la de. nee na bi mu waxee ne ñu ngi fiy ñëw. nee na man mii bokk naa ci ñi nga xam ne kenn ku ci nekk dañ doon woo ci cellule Dakar bi fu ci nekk di ko yëgale. di wane suñu mbégte. nee na nit fu njabootam nekk. nee na dana ko bàyyi xel. dana ko bëgg. nee na te moom mii. nee na la daayira bi ñu fi ëpp ñëpp. nee na jox nañ la sa bopp yow mii Ousmane Sonko. nee na bëgg nañ la. nee na ñi ngi koy waxee ñi ngi koy doxee. nee na ñi ngi gërëm nag. nee na di nuyu bu baax suñu mag. le ministre Habib Sy. nee na wax dëgg neex yàlla fii ñu toog ci mbaar mii. nee na moom la njëkkoon a def daara ji. nee na nekkul woon mbaaru zeng. nee na moom du ko yëg sax waaye bis bi ñuy def historique daara ji moom tabax bee nga xam ne moom la ñuy def daara ji léegi. nee na loo gis dafa am avancement. nee na bañ koy njëkk a def mbaaru ñax la. nee na ba mu fi ñëwee moom Habib Sy mi. nee na moom moo fi ñëw di def visite ci politique. nee na mu joxe fukki junni pour tàmbali. nee na mu yóbbu ko Touba Linguère. nee na Baye Fall ya fa nekkoon. nee na mbaar mu doon njëkk a jàng fii daara ji. nee na mu xaalisam la moom mooy mii suñu tonton Habib Sy. nee na yóbbu ko woon sax. nee na terewul moom ci archive daara ji moom mi ngi ci. nee na yemut ci loolu. nee na gàmmu gi ñu fiy wax nii. nee na fi njëkk a jaar fi ngeen njëkk a jaar muy ngiij. nee na nga xam ne waa ngiij ñoom ñooy gàmmu si fii. nee na bu ñëwee fii ci Linguère waa ngiij këram la ñuy féetewoo. nee na daayira bi bu ñu naree togg. nee na balaa ñoo yóbbu fekk ñoom togg nañ ba pare def nañ lépp. nee na balaa ñuy jox naan fekk jox nañ leen naan ba pare. nee na loolu nag jaadu woon nañu seede ko ci fii. nee na gërëm nañ ko ci sant nañ ko ci. nee na di ñaanal yàlla nag. nee na mbooleem ñi nga ànd ak. nee na kii nga gis nii muy Barham Koundoul mooy président daayira bi. nee na mi ngi ci biir Pastef. nee na papa Ali Lo mii. nee na mi ngi ci responsable. nee na daanaka ñi nekk ci daayira bi yëpp say njaboot la nekk ay haut cadre nag. man xam naa ne nu ma leen recevoir rek ñoom xeeb nañ. nee na xam na ne ñoom nu leen sëriñ bi recevoir rek ñoom xeeb nañ ko. nee na su manoon. lépp luy teraanga. nee na lépp luy teraanga. joo yelloo. joo yelloo. mooy ci gan rek ni ko yàlla digalee. mooy ci gan rek ni ko yàlla digalee. danañ la ko def. danañ la ko defal.
waaye dañuy wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bu la nit defalee loo ko mun fay na nga ko ñaanal. nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne bu la nit defalee lu baax loo ko mënta fay rek mooy na nga ko ñaanal. mooy Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaanal yàlla. jéego yi nga jéego ba nga yegg si fii yàlla nekk ak yu. amiin nee na yàlla defal la jàmm. amiin nee na li nga yóotu yàlla la ko yàlla defal. nee na yàlla gën laa jubale sa mbooloo. nee na dàqal la saytaan. nee na waaye ñii nekk Jolof nag. amanteeg jàmm la. nee na ñu amanteeg jàmm lañ. dimbalanteeg ñun lañ. nee na ñuy dimbalanteeg ñun lañ. jàppanteew ñu ngi alal. nee na ñun moom mii nag jàppante wut ak nit ak alal. nee na loolu du ay mbiram. yëg la. nee na yëg la. te ñoom yëg nañu. kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla. yal na leen yàlla dimbali. nee na ci gàttal pour bañ leen sonal. yal na yàlla taxaw. nee na magam mi ngi fi. seen i jigéen ñi ngi fi. seen i soxna ñëpp a ngi fi. kon yal na yàlla taxaw gërëm nañ sant nañ. honorable député Omar Sy ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla fay la. El Hadj Malick Ndiaye di doomu Jolof yal na yàlla defal la ndam. amiin amiin te yàlla gën laa jubalee ki nga ànd ak muy président Ousmane Sonko te dàq saytaane seen diggante. nee na ñu ngi ñuy député yëpp ak ñi fi teew ñëpp. nee na xamee na président yal na leen yàlla taxawu. allahumma salli ala Seydina Mohamed. président Ousmane Sonko suñu sëriñ wax na ba pare bu ñu ci woon teg baat waaye dafa am seede yoo xam ne foog ñu jàllale ko. ñun dañoo nekk mbooloo ci taalibe bi nekk ay xale. dafa am loo xam ne tey dañ ñu koy jàngal Sénégal dañ koy wax nit ñi dañuy faral di wax ne ndaw yi politique moo leen gënal lu nekk te ñun suñu juddu tey moo jiitu politique. tey suñu sëriñ bi yemale wuñ ko ak dara suñu ndey ak baay yemale wuñ ko ak dara te yaakaar naa ne kàddu yooyu daan nañ la dégg nga di ko wax. tey bëggu Ousmane Sonko teewut nga bëgg sa sëriñ. bëggu Ousmane Sonko teewut nga bëgg tey sa ndey ak sa baay. loolu tey moom mooy responsabilité bu gën a rëy te gis nañ say kaddu saa su ne rek ñun jeunesse bi tey da nga yee ci loolu. tey bu leen saaga bu leen tooñ bu leen wax lu bon te ci loolu lañ nekk. daayira bii ngay gis ni tey lim la wax nii léegi bëri na tey ci daayira majeure partie bi yëpp tey Pastef lañ bokk. te tey ay cadre yu mag ñoo ci nekk lim la limal président Barham Koundoul mi tey autre cadre la mi ngi ministère de la santé. Papa Alilo mi ministère de la justice la nekk foofu mu nekk chef de division foofu ñoom ñëpp ak ñeneen bu ma liimee juum ñoom Maguette Simal ñoom ñëpp. kon nag fii tey Pastef ñun xamul lu ñu mën a boole waaye tey lu ñu am lu ne tey lii ñu ko gën a jëm ci toog tey mu nekk loo xam ne lu ñu fonk la moom nag mu am compréhension tey bàyyi ñoo suñu bëgg-bëgg du sëriñ boo xam ne daf ñoo tënk. tënkuñu tey su suñuy bëgg-bëgg tey daf ñoo may liberté lu ñu war a bëgg ñu bëgg ko waaye toujours mi ngi soññ rek ne bu leen fàtte ci yàlla ji ngeen nekk ak lu ngeen mën a doon lu àdduna jaxasoo de leen revenir sur terre di nekk ci li ngeen war a nekk bu ngeen ci nekkee rek incha allah fu ngeen jëm rek dina baax. président